Dakarou ngay am nonu ci tous bi yadou Dakarou mom ngay am nonu ci tous bi yadou Dakarou ngay am nonu aha mom mo wara béré ak capacité jeune phénomène da jaxay yadou Dakarou ngay am nonu Dakarou Dakarou ngeen li sen nonu mo don tous tous bi jeexna bare na tous waaw waaw mi ngi nonu aha tous bi jeexna mi ngi dem nek ci ay débat débam sa ben capacité moy waja tous.